Wondelo TV. Abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wëndeelu ci ay xibaar yu leer te wóor. waa ji nag nee na ma moytu leen sit yi di nga leen tàll seen micro ni ngeen di wax rek waa ji moom ko wax de nee na sit yi nag bëri na ñoo xamante ne seen tur ngi fa baax na surtout siiwal ko siiwal ko du ma tudd ko moom de waaye laaj nañ ma ko ñetti yoon maanaam ko tudd siiwal ko waaw siiwal ko na wàññi aliram balaa gars yi foofu métti na waaye man 22 xaw ma 8 heures 9 heures laa fa def 10 heures 11 heures midi 1 heure 2 heures ma commencé wocc waaw sa woccu tam biir bi daw ba kii may antaat naa ma lan moo dal man leen dama am problème biir billaahi wallaahi taala xaw ma nag bi may ñëw maa ngi à l'aise dara fukk ma mais damaa toog rek feebar ba nii damaa feebar sama biir mi waaw loolu moo ma jaaxal man allahu akbar cybercriminalité rek laa def cybercriminalité di juuxu di jooy di noonu di wocc yoo xamante ne man su ma fekkoon kon ñu bon lan laay wax parce que ñëw naa ñu tàllal ma clip vraiment accueillir nañ ma waxtaan ak man di bind di waxtaan ak man mais man maa ngi wocc rek vraiment mais justice dafa garaaw. mais lan nga ko dund tey bi nga yeggee tey nan la accueillir. waaw accueillir nañ ma accueillir bu kii bu nice xam nga surtout làpp ne ma calmez-vous j'étais attendre avec toi. mais da nga jóge fee dégg français ni dégg loolu may. parce que nee naa leen man dégguma dégg nga français man leen dégguma ni ma dégg wax nga olof kon waxal loolu bu ma ne ko xaw kii vraiment billahi wallahi talahi fi bi kanaan metti na man dama xam lan man def ma dara mais sonn gi ma fa sonn damaa sonn si boppam te daj ma fa dara. mais lu tax nga di defoo dara dañu convoqué damay aussi loolu tamit day doy waar. mais convocation bi. Le restaurant Passe Food ana ñi ko taamu ci li gën ci wàllu restauration Passe Food dellu si waat na ci accueil bu neex bi avec des filles souriantes da ngay yegsi rek dal di bëgg dans une salle climatisée terrasse bi nag moo dàq ci biir Passe Food. Alors donc vous avez le choix Passe Food ni dama dellu si waat oo sax nga reetaan ba kontaan. Passe Food nous sommes situés sur la route de Yoff en face Ecobank bi boo yegsee ba ci banque bi rek da nga ñuy seen ci bërëb bu neex bi te sell. Passe Food le meilleur de la restauration. li ma convoqué mooy dañ ne ma dama ne sa place bi amul buzz ak revue sur terre ñaari kàddu yooyu lañ ma fa téye. ñaari kàddu bi ma naan revenu sur terre. revenu sur terre ak li nga xam ni mooy restaurant bi amul buzz loolu lañ ma fa téye. loolu mooy diffamation bi quoi. te tudduma turam. non da nga wax yow fan nga dugal loolu yow dañ la jël nga wax ko wala yaa ko dugal. non dañ ma jël ma wax ko. dugal ma ko sama. revenu sur terre. waaw revenu sur terre moo waral loolu mais ma ni leen lu tax lii ñu may enquête si lii ñu ne ma waroo woon wax loolu parce que danga ko lii toroxal nit. ku la wax loolu. enquêteur bi ma ni ko man comprendre ma man lii nii parce que li tax ma def ko li tax ma wax ko mooy biñ ma humilier ci restaurant bi. ma ni leen fàttali dal humilier woon. ma fàttali leen ne moom moo ma humilier woon ñu ne biñ la humilier soo amoon dana du la métti da nga ko waroon yow yaa waroon ñëw porte ko plainte mais waroo woon a wax fajal sa bopp mu ne comme si lii naqari na ko lii la yoon di toppee kon il faut nga jël avocat ma ni leen man mënuma jël avocat parce que avocat su teewee dañ lay déglu ñu déglu la ma ni su la neexee tamit yow nga wax ñu bind man leen waxal ma bind parce que assumé naa. donc da nga jël sa défense sans sa avocat quoi. sans sama avocat ma jël sama défense parce que dama ragal ma fu ma jëm. ok may wax ni
ñun ay xale lañ dañoo juddu suñu yaay mënul suñu papa mënul ñuy dund ci souffrance état teguñu loxo kenn teguñu loxo borom xaalis wéeruwuñu ci borom xaalis ñuy jukko ko daanu yor suñu téléphone yii fu nañu dugg fa lu nañu wax ko maanaam wax moo ñuy may xaalis su nekkee saagawuñu nit su nekkee saagawuñu nit waxuñu nit lu ñaaw c'est terre à terre maanaam justice war nañoo protéger ñun c'est vrai. justice war nañoo protéger ñun ñi nga xam ne ñoo jugal suñu bopp ñun ñooy daanal suñu bopp xale yaa ngi fii di sàcc xale yee ngi Sénégal amuñu liggéey xam nga xale yee ngi dugg ci gaal gi xale yee ngi di yor cek-cek di dee loolu yëpp di sutura ndax seen sutura yaay ak seen sutura papa ngal la suñu demee ba am loo xamante ne ay jafanduwaay la ba ñuy suy gis suñu bopp justice nañuy protéger ci yenn yi parce que vidéo yi ma gis ni loolu lañ may toppee loolu c'est terre à terre sa place amul buzz saaga woo kii woo xasoo waxoo lu ñaaw loolu la nga wax da nga jàpp amul problème quoi yow. loolu laa ko wax loolu laa wax enquêteur bi ne ko pour man amul problème mu ne danga ko xas danga ko tooñ man mënuma koo wax lu ñaaw mënuma koo wax lu bon parce que fi mu nekk la famille bu mu nekk su seetul loolu na seet si Birane wala na seet si Birane Ndour mi nga xam ni maanaam cofee la ki nuñ koy waxee lu ko olof di waxee cofeel ci moom. cofeel si bi ma am si moom ak bi mu am si man na xool ci famille bi defuma ko dara waxuma ko dara ba porte plainte di juddu defuma ko dara waxuma ko dara. vidéo yooyu day jotul tamit mbay yéen ñaa ñu jéem leen réconcilier yow ak ki nga xam te ne mooy Habib maanaam tey comme yow nee nga famille bi am na ñoo ci xam am na ñoo xam te moo ko tey jàmm ngi leen yéene tey parce que tey. jàmm laa ko yéene ak revers de terre bi ma koy wax boobu sénégalais yi ñu ngi naan Habib Ndour du dem ci xew bi ma ne leen day dem dina dem incha allah loolu sax laa wax ci vidéo bi nee leen dina sol lu rafet dem ku baax la surprise lay def to boobu laa waxee mais jubluwuma pour xas ko. da nga jàpp affaire daal taxawul ci dara li lay wax yow njort nga ni yow da nga ci génn bu set wecc comme tey ni la bàyyee nga ñibbi sa kër. waaw maa ngi leen xaar comme ça maa ngi leen déglu parce que nee na enquête la ñuy def. Le restaurant Passe Food ana ñi ko taamu ci li gën ci wàllu restauration Passe Food dellu si waat na ci accueil bu neex bi avec des filles souriantes da ngay yegsi rek dal di bëgg dans une salle climatisée terrasse bi nag moo dàq ci biir Passe Food alors donc vous avez le choix Passe Food ni dama dellu si waat o sax nga reetaan ba kontaan Passe Food nous sommes situés sur la route de Yoff en face Ecobank bi boo yegsee ba ci banque bi rek da nga ñuy seen ci bërëb bu neex bi te sell Passe Food le meilleur de la restauration